mbokk yéen ñi ngi teewlu ci seen Alboucheyfi TV mbokk ñoo ngi fii ci Koungheul Diamaguène 2 ci jumaa ju mag ji nga xam ne chef religieux bu mag bi di El Hadj Malick Cissé moo ko fi def mu ngi woote nag woote ndimbal ngir defaraat jumaa ji li nga xam ne manqué na ci jumaa ji muy jigéen ñi fu ñuy jullee mbaar bi ñu defaraat ko ak douche yi ak li nga xam ne mooy daara ji nga xam ne daara ju mag mu naal ko ci jumaa ji kon mbokk yi képp ku yàlla man loo rek ñu ngi lay woo ci defaraat jumaa ju mag ji nekk Diamaguène 2 mbokk yi léegi rek ñu ànd ak El Hadj Malick Cissé. jumaa ji itam ñu ngi tàllal loxo jaamu yàlla boo xam ne gis nga jumaa ji ndax image yi jël nga ko da nga ko dugal su ko defee képp ko bëgg a xool jumaa jaa ngi noonu soxlawuñu nag lenn loo xam nit daf ñu koy jox waaye li ñu soxla mooy ku ñu jàppale ci bagage yoo xam ne dañ ko mën a defaree jumaa ji ak ku ñu képp ku ko def na xam ne yàlla la ko defal képp ku ko def na xam ne boppam la ko defal maa ngi tàllal loxo ñëpp di woo ñëpp pour ñëw jàppale ñu ci te yàlla tax ci bërëb bii nga xam ne lottu nañ ci defal ko su ko mënoon duñu woo kenn ne ko kaay defaral ñu ko kon ñoo ko defal suñu bopp ndax xam nañ li yàlla wax ci loolu waaye nag boo gisee ñu woo jaamu yàlla yi bëgg jaamu yàlla yëpp am ci yiw kon nag ñu ngi woo jaamu yàlla yi à travers le département et à travers la région à travers le Sénégal et à travers international ñu ngi woo ñëpp képp koo xam ne rek ya nga dégg nga message bi ba nit ñi xam ne lii jaamab yàlla ñëw na fi liggéey ko incha allahu taala sant waa koñ bi di leen dénkaat ne leen néeg bi néegub yàlla la place bi place bu yàlla la place yàlla nag lépp loo fa def rek ndax yàlla ma wax ne wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan néeg bi néegu yàlla la du suma néeg man Alaaji Malick suma néeg mu nga suma kër néeg bi néegu yàlla la ndax xam ne barab bi lu fi nit def rek defaloo ko Alaaji Malick yàlla nga ko defal sa bopp nga ko defal te képp ku def lu baax it sa bopp nga ko defal kon nag maa ngi woo ñëpp ñu gën a jàpp ci barab bi lépp lu ci waay man ci lu baax maa ngi la ciy woo lillaahi wa li rasuuli nañ ci gën a continuer liggéeyal yàlla lii daal maa ngi leen ciy woo di ci média daal lii moo tax ñu wax média bu social soxlaa da ngay bàyyi sa yitte yëpp dem jàppale leen te yàlla tax parce que fu néew doole moo taxaw di ñaan ay bokki jullitam ak i bokki doomu aadamaam ñu ñëw dimbale ko pour ñu defar place bi lii daal laa doon wax di gërëm ñëpp